xooluñu loolu dañuy teg affaire yi ci yoon man j'étais très fier bi ma rombee keroog sawaay air bi dal ma air bi nga xam te man gëj naa nooyi genre air yooyu sama poumon yëpp dafa fattoon bi ma defee nii xool ba sama bët fu mu yem boulevard bi nii. entouré ay nit ñu wàcc ci terrain bi ministre yi mu fal mel ni ku nekk ci course de vitesse. gars yi nguur gi amul lu ñuy complexe xool leen fii mooy Auchan bi fii nii dëgg moom moo fi am mooy borom doole yi ci boppam tabax seen kër yi yokk ko ba ci tali bi ñoo ci boppam lañ njëkk laal nga xam ni ñii fawuñu billaahi man maa ngi seen ginnaaw c'est sama làmmiñ bi fépp fu mu mën a àgg dinaa leen défendre yéen a nekk ci dëgg yéen a nekk ci dëgg encore une fois yéen a nekk ci dëgg te ku fiy jaay xel mu ñaw ak xel mu kii ak yooyu noonu dinañ ko defante ci réseau yi ba mu saf sàpp et fépp foo xamante ni mën nañ fa dem taxawal fa état kaasal ko ay droit am kaasal ko li nga xamante ni moom mooy yoon mooy nga gaare fa sa oto wala nga jël affaire yokk ko ba foofu noonu di jaay ne yow tu as réussi ta vie et cetera nangam ak nangam bu nit ñi waxee nga ne dañoo soxor am naa loxo bu gudd ci état bi wala am naa nii waaw état loolu nag état yi fi jaaroon la état sarax yooyu noonu loolu Afrique ñun vraiment dañ ko dépassé genre état d'esprit yooyu noonu nga xamante ni nii nguur yi fi doon jaar seeni ay nit ñoom ñoo fi daan nekk di def la leen saf parce que xam nañ ni dëkk bi doxewul yoon dëkku doxee doole la ku ëpp doole sa morom duma ku doole sa morom def la saf loolu moo fi amoon mais maintenant c'est fini c'est terminé parce que ñun lii lañ doon xeex donc fexe ba indi fi ñoo xamante ni nii xooluñu ay sentiment xooluñu ay nii naan xooluñu loolu dañuy teg affaire yi ci yoon man j'étais très fier bi ma rombee keroog sawaay air bi dal ma air bi nga xam te man gëj naa nooyi genre air yooyu sama poumon yëpp dafa fattoon bi ma defee nii xool ba sama bët fu mu yem boulevard bi nii ba pare brise mer bi di ma dugg carrément non dama fier ci lu tax ma doon kaasal Ousmane Sonko ak Diomaye dama fier dama kontaan état loolu mooy dimbali ñi nga xamante ni ñoo fi war a toog ñu toog fi et man dinaa nekk seen soldat fii ba voilà toog leen fi ba heure bu leen neex c'est ça la triste réalité ak sénégalais boo xamante ni nag bëgg nga lii nii nga yokk ci mu gën a defaru dem ci kanam pour ñu ñëpp ñu gagné ci pour l'intérêt général Henri maa ngi lay nuyu. bi demee li may wax daal mooy maa lay déglu ci wax bi nga mujjee wax ni mais wax nga li ma bëggoon a wax nga li ma bëggoon wax parce que expliquer nga surtout parce que kuy naan ku bëgg a tabax defaraat